Aïcha ba tey la 3 ñu ànd ak nga xamante ne mooy Diender Events suñu fekkoog Tekima TV waaye nag grand combat bi war a dox ci diggante Diam Terry ak ki nga xamante ne mooy Général Malika waaye combat bu neex da cee taxawee fii beneen combat ndax gis nga waa Diender Events nii rek la ñuy def saa su ñu dañuy ñëw ci ay événementiel gis nga seen journée bi nga xamante ne moom lañ passé ñu cartonné ko te journée bii ñu passé bëgg nañ journée bi ñuy jëm ni mu neex ba saawan baawan mbër yi bi passé ñu mobiliser gis nga am ci ñu bëri ñoo xamante dañ leen a tëggaat Kër Mousse nag buñ fa duggee war nañ foo dugg ndax tund jandeer gi waaye nag day daje ki nga xamante ne mooy Boy Wally numéro 2 nee na mooy Boy Wally numéro 1 waaye Boy Wally numéro 2 laa ko tuddee ndax Boy Wally numéro 1 mu ngi fan fee yëmbal caatu waalo mu ngi géejawaay jara caatu waalo mu ngi géejawaay yàlla baax nuyu naa la waaw Fane ñu ngi lay fay ginnaaw bu ñu julee si yeneen bi sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama papa fu mu tëdd gën fu mu jógee di ñaanal sama yaay bu baax a baax a baax di ñaanal axlu làmb nag waaw man xale damaa nekk xale bu ndaw chaque jour damay entraîné kon làmb rek moom war problème adversaire nag laa am moo tax ma jël caatu waalo le 3 di nga xam ba xam xale nga wala da ngaa manqué non man boo ma xoolee sax xam ne xale laa su ma paree ngeen séddoo micro bi caatu waalo nuyu naa la waaw ñu ngi lay fay bu baax di siyaar sama adversaire voilà di ko nuyu moom tamit di wax ne waaw yàlla nañu yàlla suñu borom yóbbu ci bis bi le 3 incha allah voilà ñu jëflante nag jëflante bu doy waar ñàkk adversaire moo tax ma def année balance daaw mais maa ngi koy sant moom ci bi ma jëlee mais sa waay gis nga ndengeñ bi déggoo li ma la wax ñun dañuy mbapat gis nga ndengeñ ñun chaque jour dañuy mbapat ñun ñu ngi ci àll bi barki alxuraan dañuy gis nga mbapat ndengeñ bi déggoo li ma la wax sa waay lu dugal ci caatu waalo waaw ñun ay xale lañ ñun dañoo war a bëre ñun dañoo war a bëre chaque jour ñun maanaam man su ma sañoon chaque combat damay bëre man wuruma toog maanaam journée saison bu tijji te bëriwuma si 3 fois bu ñu waxoon sax dimanche da ngay bëri barki Seydina ma bu nu ma woon xam nga kii waaw adversaire la comme adversaire dama koy déggul ma wax dara dugalu ma si lu nekk xale entraîné gëm sama bopp kuñ ma jox dama koy jël lu taxaw sam kanam dama koy faxas ta xam ni bokku si barki Seydina Mohamed wuyul waaw non moom li mu wax loolu la rek xam nga làmb tey ñun ñëpp ay xale lañ parce que làmb paa yi ay ñi ngi toog di seetaan ñun ñëpp ay xale yu ndaw lañ mais comme li mu wax ñun dañ ci nekk jaar fu ne fu mu jaarul daj ay coono yu mu dajul barki Serigne Babacar Sy kon bu ñuy wax naan ay si mbapat lañ jaar ak dañuy dem ci àll bi ñun dañoo dem ba dañoo toog basé wu dematuñ fenn fii lañ daj suñu seize arène nationale toog barki alxuraan ñun doomu Grand Yoff lañ fii lañ juddoo yaroo fi màggee fooyee fii si stade bi déggoo li ma la wax jàpp ko rek daan incha allahu si kattanu yàlla. nga ne. barke Serigne Babacar Sy duñu reculer duñu dellu ginnaaw. man kamay daan bërégul arène nationale de. billaahi wallaahi taala kamay daan bërégul arène nationale te bis bu borom feeri dugg si biir arène nationale bii dañ koy tëj dañuy tëj arène nationale man kii dafa bokk nii sama yoon rek dama koy faxas nekk ci leneen. jaar barki alxuraanu karim jaar la. billaahi. n'est-ce pas du yéen a ngi fi. combat bi du métti du yomb de. jour boobu kay maa ngi fi moom damay teel a taal caméra yi. waa Diender ñi ngi fi. ñun yàgg nañ leen topp yàgg nañ leen bàyyi xel bu baax. jour si fii arène nationale. di ngeen ñu dékkaat micro. ñu wax li ñu waxoon ci kattanu yàlla. yaay toog siis. man maay toog wax li ma waroon. nee na mooy toog siis. man maay toog plateau ci kattanu borom bi. kii waxuma ko mu def dara bu mu def dara. maay dugg si maay fecc maay bëre maay den ci kattanu borom bi. barki alxuraan. fan nga teg loolu. waaw dama man xale laa. nekk sama yoon kii du moom moo may téye barki Seydina Mohamed. kii su ma ko mënu daan jërumay takk ngemb. mais yow le 3 lamb dina am xeex bu déggoo li ma la wax grand combat bi bii moo koy daax. samp jaaga barki Seydina Mohamed dama koy daan. bu neexee yàlla suñu borom. kii dama xeex ak moom. waaw ba tey. kii dugg na biir Grand Yoff. falal na waat. rajaxe Grand Yoff. waaw d'accord. waaye bii du boobu. bii caatu waalo la doomu waalo bi. doomu waalo bi ngay waxal de. Diender te ragal amu fa. ñun Kër Mousso la ñuy yeewoo. déggoo li ma la wax Kër Mousse lañ dëkk Diender. fa la suñu kër ne. boobu waay ñun dañoo ragal loolu. déggoo li ma la wax. ñun ragaluñ loolu. barki alxuraanul karim. balaa ngay dugg si moom nga koy xam d'abord. kon xamu la. lamb jërul xam de. da nga ko waroon a xam nag. lamb jërul xam lamb affaire de góor yàlla la. affaire de jàmbaar affaire de jam-jam loolu la. déggoo li ma la wax dañ fay ndekkee xëy añ ci Grand Yoff. barke Serigne Babacar. ñun chaque jour ñuy Grand Yoff. Pikine Guédiawaye fu ne lañ fay dem. lamb ji taxaw na bul duggati Grand Yoff. déggoo li ma la doon moom moo fay téye. man aw ma sens interdit de. barki alxuraan sama barrage xam nga fan la yem ak moom. sama barrage. fii la yem ak moom Padois. EDK bi dootu fa jaar. barki Serigne Bamba kii su ma kii maanaam
kii bis bu traversé Grand Yoff bis moo ko fa tegee bët dootu fa dugg man fi ne su ma péré nii maam biir town laa jëm su ma péré nii town laa jëm croisement Cambérène bu fa taxaw waaw yow gars yi da nga baax rek baay bu ma la téye booy dem Grand Yoff del wiiri saa su ma ko tàncee dina xam ne borom feeri tànc naa ko de man doomu réew laa te man tund moo ma yaakaar jandeer barki ñaari dëkk ñoo ma boot Kër Massar Sotarak ñoo ma boot ak Grand Yoff ma dëkk ay jàmbar doo nga fa yeewoo ay jàmbar kese la ci beneen jamteeri lim toni si déggoo li ma la wax la Pythagore numéro 1 ñoo ñëpp boo leen limee waay sa waay yow ñun topp suñ ginnaaw ñooñu dawuñu sax sama yaram ñi ngay wax nii barki ñun dawuñu sax sa yaram dawuñu sax sama yaram billaahi dawuñu sama yaram man ñi may kontaagal ak ñi may entraînement ñoo gën a fort fukki junni yoon ko ñi ngay wax doomu Grand Yoff barki Serigne Bamba duñu ay daw làq te bu ma la tàncee di nga xam ne xoolal ñu lay réer góor lañ ay Baay Faal lañ ay jàmbaar lañ ay doomu Grand Yoff laa juddoo barki Serigne Bamba Grand Yoff gii laa juddoo waay dëgg waay mënoo juddoo biir Grand Yoff national bi déggoo li ma la wax affaire bi du Grand Yoff du Kër Moussa de biir arène nationale la bu ñu tëjee barrière barki alxuraan su boobaa bi wër ñu doo def dara tip doo def dara bilaay ma la téye sa waay nga xam ne lépp dëgg la doo def dara barki Serigne Bamba ba ma ko yëkkate ba ca kaw dóor ko ci suuf man sama lamb du yomb de lu leer laa lay tegal nii barki alxuraan bilaay wala ñeme nga sa musiba ñeme na musibaam barki alxuraan bu taxawee dëggal boppam combat bi du ma 2 minutes te daanu ma ko ci kartanu borom bi su ma arrière 2 pas yàlla na ma daan kon de billaay walaay taalaay kon man maay toog plateau incha allah 2 pas du ma ko arrièreal kii dégg nga li ma la YouTube seetaan samay combat man du ma arrièreal du ma seetaan sa combat loolu wóor na yàlla xam nañ du ma seetaan combat du ma dugg ci internet man musuma arrièral mbër dégg nga li ma la man du ma arrièral mbër waaw kon dinañ bëre lu neex alxuraan déggul ma moo ne boo taxawee boo sampee jàkk bis boo suulee tànk yi ndengañ bopp bi combat bi moom mooy dàq ci jour le 3 incha allah waaw baax na alxuraan jour si incha allah bindal ay ca neex na boo bëggee dañuy teg reliquat bi ñi neexal nañ ba pare barki alxuraan li ma la wax déggoo li ma la wax dama ne la daaw gis nga fii nii ñu taxaw nii takk maam ngeen bokk léegi dugg ci arène nationale bi barki alxuraan nee na bu doon suba la mu xutti jàllaabe baax na yàlla bëri na sutura voilà wax ji moom jaratu ko quoi l'essentiel que daal mooy comme moom sama avance ku ko lekk da ngay wax ak man comme moom sama avance ku ko lekk da ngay wax ak man moom boo signé wul aw ma droit wax ak yow moo tax gis sànq bi ñu dajee fee waxuma ak yow parce que da ngaa signé sama combat il faut que ñu wax nag voilà dañuy neexal ba mu neex te li ñu wax nii amul dara lu koy weesu dañ ko war a jaay combat amatul dara lu ñuy waxaat daa war a neex de incha allah si kàttanu yàlla ñi ngi ñaan yàlla suñu borom ànd ak ñun le 3 si kàttanu yàlla ak mbaaxam barke Serigne Babacar si ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom mu ànd ak ñun le 3 fii arène nationale te gëm naa ne dinañ liggéey li tax yàlla suñu borom di ñu may ndam waaw di waxaat rek benn affaire moom sax laa war a njëkkee voilà di jaale Sénégal suñu mag muy Brise de Mer voilà ñu ngi koy jaale waa axlu làmb di ko jaale àdduna di ko jaale Sénégal gi yëpp nga xam ne carrément suñu mag la woon doon ñu taxawu wax dëgg yàlla mën a ngoom ñu bokkoon écurie voilà doon liggéey lu bëri xam nga di ànd nag fu nekk xam nga yàlla suñu borom def tey xam nga mu doon dem si màggal Touba gi xam nga far yàlla suñu borom def li gën ci moom voilà ñu yóbbu ko Touba xam nga denc ko dem dajalee ko Kaffrine ñëw Grand Médine fii nii ci ay doomi ndayam ak ay mbokkam ñu saraxal ko ñaanal ko yàlla na ko yàlla suñu borom xari àjjanay firdawsi voilà ci ak xaw ma Tigo bi dëkk fii Pikine tamit waaw xaritu yaayam tamit aussi ñi ngi koy jaale ahlu làmb yëpp yàlla na yàlla suñu borom yërëm leen te xari leen àjjana ci barke Serigne Babacar Sy loolu rek laa amoon lu may wax ci côté boobu noonu quoi voilà di woote rek di wax waa Grand Yoff seen doom amatina combat voilà ñu ñëw waajal ko di woo aussi waa Kër Massar bu baax Sotarak ak li ko wër yëpp di wax ne carrément seen doom amatina combat parce que damaa nekk benn mbër boo xam ne nii ñaari dëkk ñoom boot ñi dañuy dox jóge côté bi ñuy dox jóge côté ñu daje biir arène nationale kon xam nga ñu ngi leen di woo bu baax a baax di woo tamit ñi nga xam ne kat carrément ñoom ñoo ñuy jàppale ñëpp voilà ku ci mel ne tey Jéeri Fall ñu ngi koy woo bu baax a baax di woo Ahmed Sarr voilà mu jàpp ci combat bi di woo ñoom Brise de gars yëpp ñu jàpp ci combat bi bu baax a baax ak waa Grand Yoff yëpp voilà autorités yi nekk Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di woo ak waa Kër Massar yëpp incha allah ñu ñëw jàpp ci combat bi baax di woo sama waa dëkk waa Waalo nan parce que man doomu waalo laa maa ngi woo waa Waalo waa Mbaan waa Jagle waa Témey Sanen voilà ak waa Boqal yëpp Dagana bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp daal di siyaar ñëpp di wax ne seen doom am na combat incha allah la 3 si kattanu yàlla. jaajëf merci. waaw di jaale tamit suñ mbokki mbër yi wàññeeku ñu ngi leen di jaale seen mbokk ñoom ñëpp waaw suñ fa jugee nag waaw di woo àdduna di woo suñ mbokk yëpp
rawatina tund jandeer di woo raay ba ba ndox ma waaw bàyyiwuñu kenn suñ limee rek dañuy jum bu ñu nee raay ba ndox ma rek na ci ñëpp gis seen bopp di woo buuse yi Kër Moussa 50 Kër Yaaxam Darou Salaam Ndiobentaay Njaayeen ñëpp Njaañ Kër Sega Kër Gilaay ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp si di woo suñ commune de Kër Moussa tamit waaw ñu teg ñu loxo ñun ku ñu jàppale dong lañ manqué mais kon heure bi dañoo waroon dépassé fii ci làmb barki alxuraanu karim parce que ñun ñi meneen jam-jam bi ñun lay métti dañuy xuus jàll kon buñ nekkee si ñoon ñun dañoo war a jàppale teg ñu loxo di woo autorités yi Kër Moussa bépp tund jandeer yëpp ñu ngi leen di woo ci le 3 incha allah di leen wax nag mafia bi leen wax nag seen mbër doom am na combat le 3 incha allah toogaay jeex na nelaw jeex na kon rendez-vous dig daje incha allah le 3 waaw incha allah rendez-vous waa rendez-vous le 3 incha allah à arène nationale ak waa Jandeer ak waa Jandeer du yomb de kenn du ñoom ci réew mi sey lii barke Serigne Ba ayca photo leen